dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. mbirum politique ak kërum diine yi ci Sénégal mi ngi tàmbali di am ay jafe-jafe yi nag dara warul ko lu dul ay incompréhension yoo xam ne ñoo ci daal di am. Mame Matar Gueye jot na yëkkati ay kaddu jëmale ko ci Ousmane Sonko Macky Sall ak ñeneen ñi nga xam ni dañuy yëngu ci wàllum politique fii ci Sénégal waral ñu def ci àpp jàngat ngir indi ci ay leeral. Mame Matar Gueye dafa daal di attaqué politiciens yi ci teewaay yi ñuy teew ci këru diine yi dafa def lu jëm ci wàllum politique maanaam seeni ay photo ñu ko fay gis wala seeni ay slogan wala ay nit di topp seen ginnaaw di yuuxu comme ni mu ci limee Macky Sall Malick Gakou Ousmane Sonko Youssou Ndour Abdoulaye Wade ak képp koo xam ni da nga yëngu ci lu jëm ci wàllum politique. mu ne nag bërëb yi nga xam ne ay bërëbu xew-xewu diine la waru leen faa ñëw di def marketing politique. moom nag Mame Matar Gueye mu mel nii kuy tëkku gaay yi di leen dankaafu ne leen mbaa li may wax leer na te Kocc Barma daf doon wax naan du man rek bokk ma ci moo ko dal di gën. loolu mooy kàddu yi nga xam ne Mame Matar Gueye dal di nag koy publier ci page Facebook am boole ko ak photo appel bi ñu weesu amoon ca jàmmalaay toftal ci photo président Macky Sall ak Ousmane Sonko dal di leen baare ay croix comme ni ngeen koy gisee noonu ci image yi ba noppi mu teg ci Jamra dénonce toute forme de marketing politique sur les lieux de culte. loolee mooy kàddu yi nga xam ne Mame Matar Gueye dal dina koy yëkkati jëmale ko ci waay politique yi mu nekk nag kàddu yu am solo yoo xam ne dañ koy dal di rafetlu. waaye nag nekk na kàddu yoo xam ne mën nañ koo battre en brèche itam ndax ki nga xam ni moo di Mame Matar Gueye dafa dëkkaarle politiciens yi teewaay bañ fay teew ak la ñuy def ak ñi nga xam ne ñooy teew ca gàmmu ya nekk ay commerçant di fa jaay ay fer ak ay xeetu sër yoo xam ni jigéen ñi dañ koy daal di utiliser ci seen biiri néegu sëy. moom mu daal di def comparaison boobu mu ne ñooñee nga xam ni dañu leen di tere lu jëm ci lu ni mel ci yooyu la bërëb yu sell noonu lañ koy teree ñi nga xam ne ñooy def wàllum politique. waaye dafa am laaj bu ñuy samp mooy ndax Ousmane Sonko ba mu demee ca Touba gi weesu dafa doon def wàllum politique ndax Ousmane Sonko ba mu demee ca appel ba fan yii ñu weesu doon def ab ziaram ndax dafa doon def wàllum politique. gisuñu ko benn yoon moom mu daal di am comportement boo xam ni dafa nduru wàllum politique. au contraire gis nañ fii kii di le président Macky Sall ba mu demee woon ca Touba daal di woon koy digal à ce que mu simmi ay dàllam pour dugg ci jumaa ji waaye moom noonu la ko solee ba daal di yegg ci benn bërëb dog koo simmi mu nekk loo xam ne ñu bëree bëri ci murit yi daal di woon nañ koy naqarlu bien vrai qu'il est le président de la République du Sénégal waaye dafa nekkoon bërëb boo xam ni maam borom Touba moo ko daal di moom. Ousmane Sonko ba muy nekk ca jumaa ja xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal di fay ne amul lenn lu mu def luy wane boppam moom Ousmane Sonko di fees di génnee ki nga xam ni moom moo di Serigne Mountakha di ko daal di suufeel amut benn yoon. bañ naka ba bi Serigne Mountakha demee moom toog na ab diir bu yàgg ci biir ngir rek nit ñi daal di mën a ñibbi waaye nit ñee fa taxawoon di xaar ab génnam ba ni mu génnee ba ni muy yeggee ca Mbacké amul benn yoon boo xam ni génn na di saafonte ak population ba nga xam ne ñoo nekk ca Touba ngir bañ a def politique ca bërëb bu sell ba. kon comparaison n'est pas raison booy comparer da ngay jël ñoo xam ni ils sont comparables jël itam ñoo xam ni la ñu def méngoo na ak loo xam ni wàllum politique la ci bërëb ba nga xam ni bërëb bu sell la bërëbu jaamukaayu yàlla la. loolee nag moom mooy li nga xam ne moo ci daal di am Ousmane Sonko ba ne mu demee ca Mbacké lay doog a génn ñu koy daal di gis loolu nag lu wér la te lu am la. yeneen ay politiciens itam ñu ci bëree bëri dañuy dem ci yenn bërëb yi nga xam ne yu sell la di ziyaare ji di waxtaan ak kilifa diina yi fa daal di nekk waaye nit ñi ñoom ñooy ñëw ci ñoom te nit ñooñu nag nekk ay taalibe ñoo nekk itam des citoyens sénégalais nit ñooñu nekk ay taalibe ñooy dem ci urne yi di voté ji nit ñooñu nekk ay taalibe ñoom ñooy gis benn leader politique daal di xar seen xol yi daal di ko ciy dugal. kon nag faw ñu xam ne sénégalais yi ni ñu bëggee seeni ay kilifa diine noonu lañu amee itam ay waay politique yoo xam ne dañ leen a bëggal seen bopp comme le président Ousmane Sonko li nga xam ne daal dina koy am actuellement ci Sénégal looloo mu takkoo takku boo xam ne ay ndaw ñoo ci ëpp daal di topp ci ginnaawam te ndaw ñooñu di topp ci ginnaawam def politique bu ngoon jotee ñooy nekk ci jàkka yi di def wasifa ñooy dem di jàngi xasida ñooy nekk ci kuréel yi ak ci église yi di def li nga xam ne dafa méngoo ak seen diine ak seen tarixa loolu faw ñu daal di koy nangu te xam ne
bés bu jafe-jafe amee fii ci suñu am réew di Sénégal ñëpp ñoo koy daal di yëg en même temps li nga xam ne nag dafa ñeel wàllum këru diine yi nañ leen gën a wormaal loolu itam dëgg gu wër péng la te war nañ cee def itam ab taxaw seetlu gars yi xam ne du bërëb pour concurrence waaye nag bu ñu demee dans les faits na ci ñu bëree bëri ñoo xam ne léeg-léeg ñu dem ba politique ëpp leen doole ba ca bërëb yu sell yooyu ñu daal di fay def lu ñu fa war a def comme le président Macky Sall ba muy inauguré benn l'hôpital ca Touba mujj gi mu naan sëriñ bi na ma baal waaye léeg-léeg politique bi daf may yëngal loolu nag ay fee la yoo xam ne ñi ngi fii ci réew mi ñëpp daal di ciy teg gët actuellement nag li nga xam ne soxla nañ ko suñu réew Sénégal mooy cohésion boo xam ne dafay daal di am li ñu soxla suñu réew mi di Sénégal mooy ànd booloo nekk benn jéem a xool situation yi ñu nekk naka la ñuy def ba daal di ciy génn loolu moo ëpp njëriñ foofu yenn considération yi nga xam ne léeg-léeg ñu daal di ciy dugg moom Matar Gueye nekk na itam koo xam ne régulateur social la nekk itam koo xam ne déglu nañ ko bu baax a baax waaye nag léeg-léeg mu am ay erreur yoo xam ni du mën a ñàkk ndax kat kuy wax ak ñëpp mënoo di juboo ak ñëpp te li nga xam ne nag am nañ ci ngëm-ngëm mooy que ni kilifa diine yi dañoo am part de responsabilité bu mag a mag ci réew mi fan yi rek porte parole des Layènes daal dina koy wax ca kanamu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko di ko xamal ne ko bés dina am fa réew mi di toll foo xam ni ñun ñii ñooy génn intervenir ngir jàmm daal di fiy dellu si waaye itam ngir mën a réguler la société sénégalaise kon ñoom ñu am solo ci réew mi lañ il faut politiciens yi dem di leen seeti di waxtaan ak ñoom bien vrai que nag waruñu def ca bërëb yu sell ya lu jëm ci wàllum politique kenn werantewu ko waaye nag du ñoom politiciens yi léeg-léeg ñoo koy def ay militants ñoo koy def te militants yooyu en général itam ñooy nekk taalibe yi nga xam ni ñoom la ñuy fekk ci bërëb yu sell yooyu Ousmane Sonko bi muy dem ca Touba mobiliser wul bus mobiliser wul car waxul kenn ñëwal nga daal di ànd ak man ay militants ñoo jugee ko foofee ca Touba ca Mbacké ak feneen daal di ñëw comme nañ ko daan defee julli si juma waaye itam taxawaale doon xaar Ousmane Sonko ngir bu génnee ñu daal di koy sargal loolu nekkul du ressort de Ousmane Sonko mais c'est du ressort de la population sénégalaise et cette population sénégalaise aussi mooy murid bi mooy tiijaan bi mooy xaadar bi mooy taalibe baay bi mooy laayeen bi mooy bayfal bi mooy chrétien bi mooy képp koo xam ne da nga di ab fidèle am foo bokk am loo gëm waaye teewul nga am foo adhéré politiquement am fa sa gis-gis am fa sa vision am fa yaakaar boo xam ne dañ koy teg ci benn nit foog ne moom mën naa changer Sénégal gii jafe-jafe yi fi daal di nekk foog ne moom mën na laa indil satisfaction ci sa nekkin ci lu jëm ci wàllum àdduna waaye du tee fekk na yow itam nga jël sa bopp jébbal ko nit mu di sab sëriñ daal di taataan ci moom barke goo xam ne tey ak suba da nga koy mën a daal di jëriñoo wala tout simplement nga nekk itam koo xam ne bokkoo ci benn tarixa bokkoo ci benn diine wala bokkoo ci leen parce que nous sommes dans un pays laïque waaye du tee nga daal di am koo xam ni moom nga bëgg moom nga sopp ngir def lu jëm ci wàllum politique ngir indi changement ndax buñ ne Sénégal dañ naan état wax nation te boobaa ñëpp a ciy bokk ñëpp a ciy nekk amul xaj amul seen ñëppay ànd booloo nekk benn ngir construire la nation sénégalaise ngir may doole l'état du Sénégal kon nag bépp kàddu boo xam ne dafay xàjjale suñu am réew amuñ ci soxla li ñu soxla mooy une unité nationale paix ak sécurité waaye itam entente entre ceux qui font la politique ndax jàmm lañ soxla ci suñu am réew waaye itam lépp luy ñoŋal suñu ab démocratie dañ ciy sawar lool lépp lu koy xàjjale di ko diviser di jël ay sénégalais di leen néewal doole dañ koy bañ dañ koy xeex te tout le monde va résister pour que notre Sénégal soit un Sénégal meilleur ndax dafa jot il est temps que changement daal di am te changement boobu kenn du ko amal ku dul ñun sénégalais yi di def politique nekk itam taalibe sëriñ si AGT News.